mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare tey ñu fas yéene dikkaat ci xamlekat mooy Serigne Saliou Mbacké ci ni mu gën a yaatoo ndax dañ koo tënkoon ci vidéo kon tey dañ ko bëgg a yaatal incha allah ñoo ngi ci sunu première partie mbokk ñu leen ñaan nga daal di abonné wu aca ñu dem. Serigne Saliou Mbacké mi ngi gane jamono ci dëkk bii di njaareem ci réewum Sénégal ci guddik ajjuma fukki fan ak ñeent ci weeru tabaski ci atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett ci gàddaay gi dëppoog le 22 septembre 1915 aji juróom ju góor di ko jaradee leeral ngir xam gi ko ñépp xam te mooy Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu aji juróom ju jigéen mooy soxna Faati Jaxate moom Serigne Moudou Asta mu baax ma te sell lool bi mu ganee àdduna moom Serigne Saliou Serigne Touba Cheikhul Khadim daa bindoon ci këyit aw turam te mooy Saliou te muy tekki aji baax aji yéwén mu jox ko Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko tuddeeku ko bi mu ko defee moom Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa daal di bind aslaf ci bayit ñaanal ci liir bu tedd bii aw fan wu gudd ak wér akuk yëkkatiku ci jamonoom ba mel ni jant mu wax ca ne yàlla na yàlla mi aji des bàyyil ñu fi Saliou mi mu ñu may te def ko mu jël turam wi aji baax yàlla na ko fi desal mu dib jant ci asamaani jamonoom bu ko defee muy leeral kanamam gu kiris gi yàlla na ko fi desal muy kii mottali jub gi fi yonante bi andi woon di ku barkeel di ku wér tey ku am muur am njàngam moom Serigne Saliou Mbacké ay ceeñeeri xel ak màndarga yeewute ak mën a wattu teeloon naa feeñ ci moom te booba mataguloon a dal jàng bokk na ci liy dëggal loolu te di ko dëgëral li nettalikat yi di nettali muy ne moom mokkaloon na xasid ak Ikfini te booba gone gu ndaw la woon gannaaw bi mu jàng alxuraan ca Touba ci loxol nijaayam Serigne Alsaan Jaxate moom jàmbaar ba mokkal alxuraanul karim daal di bind kaamil ginnaaw bi mu dugg ci njàngoom xam-xam te mooy xam-xamu diine ak làkku arab ci ay ustaas yu màgg nekki Serigne Mor Saasum Jaxate moom Xaalima Jaxate Kala foofee ca Aynu Maadi ak Seex Moxtaar Guyaar Jang wala ñeng ca Xosnul Maabi Tindoodi Serigne Abibu ca Touba Serigne mu dem ca Njaareem Seex Amit Saw ca Mewndu ñoom ñi ñëpp kenn ku nekk mu jaar ci ay loxoom ngir njàngoom xam-xam kii mooy ki ko jàngal xam-xami biddiw yi ak melawu suuf gi nga xam ne xóotoon na ci ba àgg ci di xam ci mbiri ay réew ca Asi tugal ak yeneeni réew loolu ña fa dëkk sax léeg-léegi ñu xaw koo réere ku soppoon yër ay téere la ndax saxoon na ci ab diir ci ay jamono ba mujjoon mu doon géej goo xam ne deesul jot ak suufam ngir ak xóot bi sëriñ bi àggee fii ci njàng mi la gis ne léegi daa war a dugg ci jeneen daara mooy tukki ndax tukki benn la ci daara yi xam-xam di juddoo di yokk jarbu te dooleem xel ndax bari na xam-xam yu ci juddoo ndax dina yóbboo ñaare ci xalaat ci dënd bi te yàlla tudd naa sellam ga yàgg na cee woote jëm si ci noonu mu def lu sakkan ci tukki ci biir réew mi ak ci biteem ci mbooleem diiwaani Sénégal kot di waar ak Gàmbi